Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm. Ousmane Sonko mi yendu démb ca pencum ndawi réew mi di assemblée nationale moom la mboolem yéenekaay yi nu xëyee tey xëy di waxalam fa wax. L'Observateur ne déclaration politique générale la ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko doon def démb ci assemblée nationale di pencum ndawi réew mi 3 morceaux yu weex la Sonko dóor boole ci am koppati taxaw diirub ñaari waxtu ak genn wàll ci assemblée nationale di fa faram fàcce fan la nguuru ko président Bassirou Diomaye Faye bëgg a yóbbu réew mi. L'Observateur ne mu nekkoon déclaration politique générale bu kawee lool te ànd ak i débat. Ousmane Sonko wax na ci lépp bàyyiwul benn ponk lépp la xaatim tiim ko liir ko wax ni foofee la ñu bëgg a yóbbu réew mi lu aju ci réew yi laaj visa Sénégal mu ni seen bëgg-bëgg moo di itam Sénégal di laaj ñooñee visa waaye laataa ñu cay yegg des na ko càmbar ba xam lan lay julal réew mi loi d'amnistie bi Ousmane Sonko ne dinañ ko dindi ci lu amul sikki sàkka. Journal Futur Média bi yokku ca ne démb ca déclaration politique générale ba Moustapha Niass Sidiki Kaba ak yeneeni xar kanam yu nu miin lool ci réew mi teewoon nan fa. Aminata Touré Thierno Alassane Sall ak Lamine Thiam ku nekk wax nga la yitteel ci journal L'Observateur. Journal L'Info ne Ousmane Sonko démb ci assemblée nationale wax na fa mu bëgg a yóbbu réewum Sénégal waaye it nee na du yomb ndax nguurug Macky Sall danoo yàq réew mi quotidien ne Ousmane Sonko décortiqué na réew mi ba wax fa mu ko jëmee source aane waaye it nee na fi mu ko jële moom yombul ba noppi joxoñ ci baaraamu tuuma nguur gi fi jógee tax Aïssata Tall Sall ak Abdou Mbow mer ba futt lañ def daanaka mayunu dara démb Ousmane Sonko ci assemblée nationale. Le quotidien duppee ko déclamation de politique générale ndax ne Sonko da doon xaxarante ko nguur gi fi jógee ba noppi nag ne réew mi force dina changer. Aïssata Tall Sall ne ko da ngeen a bëgg a dindi loi d'amnistie bi ay ca na neex waaye te na ngeen assumer bépp conséquence bu mu àndal ci Vox Populi ñu fekkaat ko fa moom présidente groupe parlementaire Takk Wallu Sénégal mu naan Ousmane Sonko loi d'amnistie baa ngook yaa ngook na neex. Ousmane Sonko ne jarul tëbaka dal réew mi képp ku fi jalgati xeer gi dina la dal. Abdou Mbow janloog Ousmane Sonko ne ko wax lii tey suba nga wax leneen miin nan ko ci yow di ko leeral ne moom Abdou Mbow kenn mënu koo teree wax li mu xalaat. Ousmane Sonko ne Abdou Mbow yow da nga am problème ndax doo wax lu la leer te itam doo wax loo xam. Sud du Quotidien ne démb daal dagg sante amoon na ca déclaration politique générale ba. Walf Quotidien ne waaye kenn du Sonko grand oral bu mucc ayib la fa def. Libération di ko faram-fàcce ponk par ponk ci aw xëtam. Le Soleil national ne Sénégal bu jaar yoon te am naataange la Ousmane Sonko wax ne fa la jëmee réew mi. lii Quotidien ne ci juróom-ñaari promesse la digge rupture bi ne réew mi dina tege ci yoon dina baax ndax dinañ ko tabax. ci Tribune yéenekaay Ousmane Sonko ne loolee du yomb ndax réew mu nërmeelu lañ fi fekk. Le Public duppee ko digge yu àndul ak jëf. ci Les Échos Ousmane Sonko mel ni ku naan fa jarul yàkkamti ndax réew mu nu yàq ci fukki at ak ñaar kenn mënu koo tabax ci juróom-ñaari weer. Enquête yéenekaay ne Sonko daal démb wane na ni mooy dàllinkoor gi nekk itam daan sàjj gi. Thierno Bocoum ne accam ci lii Quotidien. Thier ne DPG bii Sonko doon def démb saful yàpp saful jën. PDF di Papa Djibril Fall naan Ousmane Sonko sa doomu nday ja di Barthélémy Dias moo ngi dund injustice ndax mairie bu Dakar ba nga doon bañ ñu jëlee ko fa mujjee nañ ko faa jëlee. Babacar Ba bu Forum du Justiciable ne ay réforme ci justice moom mënta ñàkk. Tribune ne li mënta ñàkk te nguur gi war cee taxaw te bàyyi wax ji moo di dund gu cher gi ndax góorgóorlu sonn na. ci Vox Populi Sonko ne lépp la ñuy lijjanti tey lépp dina tege ci yoon tey ji mu nar a delluwaat ci assemblée nationale ngir voter budget bi gannaaw ba ñu fal membre yi nekk ci haute cour de justice bi nga xam ne atte ñi nekkoon ci nguurug Macky Sall te nu tudd leen ci ak léexoor moo koy tax a jóg. Sonko yokku ca ne cour des comptes itam bu fesalee rapport am bu kenn laqatu ndax yuuxu nar naa jib fun ko foogewul te képp ku luubal wala nga dëbb li njaa alalu askan wi yoon dina ko diggaaleeg yow. kàddu yooyu yëpp tax Tribune ne déclaration politique générale bi Ousmane Sonko doon amal ni ki démb xuppaate ak nappaate ke dige lu mu defagul la fa nekke woon. Vox Populi ne dige yooyee Ousmane Sonko nee na fii ba atum 2029 lay doon. atum 2007 Sénégal lëndëmoon na. Direct News ne bés ni tay la woon ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre atum 2007 ci la jàmbaar ja demoon nekkoon doomi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul bu mujj ci kaw suuf di Serigne Saliou Mbacké. yéenekaay bi dellu si ci ay jaar-jaaram ba ci tiis woowee nga xam ne def na tey fukki at ak juróom-ñaar te réew mi dootu ko fàtte muy génn àdduna ko borom jamono. modèle Diomaye bi disponible na si borom daara ji Couture Médina rue 39 angle 22 en face Jean de la Fontaine ku si bëgg mën nga ma woo si 77 124 92 26 taay boo bëgg am na allez merci.